انا بقول انا كو اللي بجات له اللي بجات يا كو غير انا ممكن تشمي نو بن بن ان بجات رك ام بقول تشوكو لي بم دايكا 10 ثواني لي ديري بو كابتي ولا دو خام لو مخ دي اي فوغي دي كابتي كرو ني خنا دي ها كوي генال وا non fa mo yalen ko pour gaay gëna ko ma yar ko ci wa dama doxane gel wa c'est pas vrai ñu doxane gel bi gëmul ni gel bi ci mom la yam ni ko bébé yow koy gënal gel bi daw koy gënal mu dégga tax xam ngeen li wax eh koy gënal olof la bu len fa koy gënal olof sérieux sérieux koy gënal gel mi xaar mo daw amo gënal ba li boy waxa ay chuko koy gina olof la ay chuko benen bu gatt rek gir yalla dina lim sol dafa rafet teer bi way dama jël des neeram 8 mètres jox ni ko ñoo